بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وغير قديمه وأمته وسلم تسليما. هذه رائية ولفية نظمها مامور جار فالجم مدحا لشيخ محمد المصطفى المكي الخليفة الأول للطريقة المريدية في طوبى المحروسة. متقمبر مفتارو سراج منير تخلم مدخلي فبحر البحور. متقمبر مفتارو سراج منير تخلم مدخلي فبحر البحور. mamar jógal tafab galan bi muy riir tabak nag mbër mi di Seyxun Kabir. mamar jógal tafab galan bi muy riir tabak nag mbër mi di Seyxun Kabir. fit ak jom ak xel mu rafet lanu ko jóor wilaayatoom nga lay xaroo ñey gaay biir. xam-xam baraw na ngeen ji foo reyey tuur melaw jikoom rutloo na ngeen ji tortor. sooboom nga lay xomma teñey dañu guréer pësteef la daa ginde murid yi ñuy buur. sellam nga xayam nga day niroog buur te teegaag dëddooga teena koo foor. xalifatul xadimi mooy baabul xuyoor leer gaa ma tex-texaan ba tax ma dellu buur. xalaat nga yoon wi def murid yi benn jóor dekkal nga taal bi muy berax ba fépp leer. dankaas nga yen bile ba xëy jëfil wóor te ñanki woo selang loo yaay genn góor. say rakk bég nañu ci yow te mbég ma wóor góor ak jigéen ñépp a gërëm ngërëm lu wóor. yaay royukaay na taawi jóg te xeñ sa mboor ku la teggi taar ku la royulit du fi am manoor. yow waaju la roy jàll ba jàll li aw góor ku la royul roy na golo ki bukki njuur. warga kafe taasim bu ànd defi joor saw ganne saay daawuñu buun awata boor. way ñàkk yaa jirim yaya doon seeni niir cerey layak taalaale ngay defu reer. sa ay geewaral ña taaluloon lekk ba suur mboor ma waral koo seeru tay mu mel ne buur. yaay géej gu set te neex ne ànduloo ki tuur saydu sawal bawal ba njaambur ak kajoor. yaa jaban yim naa la yim gëgëna wóor kaar kaare njool aminatin yaay taw niir. yaa jaban yim naa la yim gëgëna wóor kaar kaare njool aminatin yaay taw niir. yaa doon njool aminatin doon góor xarfan bi xarfin yow jikoom jënganu sóor. naal nga juma ji jël sëriñ bi def ci biir soññaan murid yépp ñu jug dem kaleer. yaata saxaar ko seeka san ni lumière
xéewal yiwal nuy sama ndaay ku falu buur yaa tax saxaar ko seekasan nii limiyeer xéewal yiwal nuy sama ndaay ku falu buur isriin muharram nga woo murid yépp ñu buur Tuuba ba biir Daarul Xuddus def men riir baaje nga Tuuba wutal ko ay kayit yu wóor baatin bala sangewu am zahir su wóor nooyal nga réew mi taxawal njëndi yu leer doo samp muy naayaka yaxee ka buur nguuru France ak ñam faloon weg nañ sa mboor semmal nga leen te nguuru doo ñoxo mboor yaa ngi misaal leeraayu jan tam njolloor yow muuru woo raw nga fi nun ay ceeñeer yaa nuy fegal gàcce musal nu ciw toor guddeeg bëccëg subaaki ngoon yaay doktoor soo doon ku nuy misaal nga faw xa ay ñaloor sa baaya man ñépp nga ñëw tegi fi tuur yaay waajukaay def nan la ngeen ji sabadoor maxtooki kaala ngay xarooñi ngeen ji góor jigéen ñi ñaw roboo kamal fawoo kamuur seeni takkaay rusloona ngeen ji libidoor ku la sopp yow nga def ko ngeen ji njaccaar dootu fasek tamuur ya mbaate xelleer hadiya ak mushaf nga daa boole di joor jébbal sa baay Seex Amdiya ka am manoor hadiya ak mushaf nga daa boole di joor jébbal sa baay Seex Amdiya ka am manoor saq yu àndaki junni mbaa ay naari góor nga daa andil sëriñ bi romb ngaw góor yow mënee fu laa tagg ba seeru say jóor xeb-xebi biir nawet du mel ni am noor am nga ridal ilaahi rabbina alxadir yaay sant yoo xalifatun ci mile ngir salla wa sallama alal haadil bashir kem feppi suuf taw beeg la neen la ne ca biir salla wa sallama alal haadil bashir kem feppi suuf taw beeg la neen la ne ca biir subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin mbokk yi kon taalif bi mi ngi jëm ci Serigne Modou Moustapha Mbacké taw maam Cheikh Ahmadul Khadim Mbacké bi njëkk a wutu dam ki ko def mooy Serigne Mamor Diarra Fall jàmm Serigne Abdul Khadir Bousso moo ko biral ñi ngi ñaan bépp jullit bu ko teewlu rek nga ñaanal ñu